ñu ngi sant yàlla mi boroom jaam ñi di boroom mbindeef yi yàlla mi nga xam ne moo def àdduna muy ab tool boo xam ne doomu aadama bi daf ciy liggéey ngir àllaaxira suñu boroom mi nga xam ne mooy dëppale nit ku ko neex ngir mu xam lan mooy waxtu ngir mu jariñoo waxtu balaa waxtu wi balaa waxtu di faat di seede di saxal ne borom bi benn la mooy ki nga xam ne mooy aji màgg ji mooy aji yëkkatiku ji di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la di ndawam yonent bi nga xam ne moo ne jëkkante leen di jëf-jëfi yiw sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi nañu ragal yàlla te dund gi ñu fexe ba feesale ko loo xam ne daf lay jariñ alaaxira ñu bàyyi xel ne dund ndab la ki la ko jox am na lu tax mu jox la ko li tax mu jox la ko mooy ndab loolu nga def ci yiw ba mu fees dell bis bi nga xam ne alal du am njariñ ay doom yu bari ak yu néew amuñu njariñ li fa am njariñ mooy koo xam ne ki teew na ci kanamu borom bi indi xol boo xam ne xol bu mucc la ci bokkaale xol bu mucc la ci mooy yàlla ñu bàyyi xel ne dund lu cher la kenn waru koo yàq kenn waru koo sànk bépp gendeeku bépp seconde boo xam ne dund gi jeex na ci lu dul lu baax bu ëllëgee boroomam dana ko rëccu teyit perte na lu cher borom bi subhaanahu wa taala dafay giñ ci waxtu ngoon waxtu tàkkusaan ne doomu aadama mi ngi ci perte ndara ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla bokkaali wuñ ko kenn ba noppi it di def ndigali suñu borom yi di bàyyi ay tereem di dénkante ci dëgg di dénkante it ci muñ imaam ibnu kasir dafay wax ne al asru mooy ngoon ñu koy wax tàkkusaan mooy jamono bi nga xam ne nit ki ay yëngutoom yu bari ci jamono boobu la koy def moo xam lu baax la moo xam ab safaan la mu wax ne doomu aadama mi ngi ci perte doomu aadama bu mu mën a doon moo xam ci ay jaayukaay la nekk walla ay liggéeyukaay walla ay tool walla mi ngi ci mbedd mi walla mi ngi ci garage bi ak barab bu mu mën a doon boo xam ne doomu aadama ma nga fay jeexale dundam doomu aadama boobu mi ngi ci perte mooy mi ngi ci wàññeeku mi ngi ci ak réer walis dëgg ba muy faatu ndara ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di def li yàlla digle di bàyyi li borom bi subhaanahu wa taala tere ñooñu day ñu ngi ci ngañaay ndax ñoom dañuy jëf ngir alaaxira àdduna du leen tere def li yàlla digle àdduna du leen tere bàyyi li yàlla tere borom bi subhaanahu wa taala dafa def guddi ak bëccëg muy ay waxtu yoo xam ne nii ngir jaamu yàlla la guddi day ñëw daa di jeex bëccëg daa di ñëw palaasam kenn ku nekk na bàyyi xel ne guddi ab jaam la boo xam ne dañ la cee jaamuloo yàlla bëccëg ab jaam la boo xam ne dañ la cee jaamuloo yàlla koo xam ne kii bëgg ngaa fàttaliku sa boroom bëgg ngaa sant sa boroom kon guddi ak bëccëg ñaari waxtu la yoo xam ne ni waxtu sant la waxtu jaamu suñu boroom la ci biir bëccëg ak guddi suñu boroom farataal ci ay julli juróom def ko ci ay waxtu yoo xam ne waxtu yu ñu limité la ci guddi gi ak ci bëccëg bi ci diggante waxtu julli yooyu nga xam ne ay julli farata la mu yoonal ci ay julli naafil la ci waxtu yi nga xam ne kenn terewul ko ci naafil la mu yoonal ci tudd yàlla di sàbbal yàlla ak di ko màggal
ak di ko sant ci waxtu yépp waaye mu tànn ci itam gannaaw julli juróom ak suba ak ngoon mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dee leen tudd yàlla lu bari dee leen sàbbal yàlla lu bari suba ak ngoon. bu ñu xoolee jaamu yàlla gi nga xam ne mooy jaamu yàlla koor ñu gis ne suñu borom dafa farataal ci at mi benn weer waaye mu yoonalit woor ay bis yoo xam ne ci biir ay bis gi la muy ay woori coobare ni ki nga tànn bisu alxames wala bisu altine di ko woor ngir yàlla wala weer wi nga tànn ci ñetti fan di ko woor wala weeru koor yi nga tànn ci juróom benn fan woor ko ci koo xam ne kii waroon nga weeru koor wala weeru saabaan muy baraxlu li ëpp ci weer yi boo ko mënee woor moo gën li nga xam ne it mooy weeru tamxarit it boo ko mënee weer wi lépp nga woor ko bu fekkee ne am nga kàttan te mën a dolli ngay woor bis di dog bis ba mu des bis yi nga xam ne dañoo araamal ko woor. bu ñu xoolee jaamu yàlla gi nga xam ne mooy jaamu yàlla ak alal jaamu yàlla goo xam ne nii ci alal la aju muy gu war wala muy lu ñu sopp suñu borom tagg na ñi nga xam ne dañu jël seeni alal di ko dépenser ngir yàlla di ko jox ñi nga xam ne dañ koo aajowoo nga di leen ko jox ngir yàlla nee na ñooñu day ñi koy def danaa leen warlul tuyaaba ju rëy bis penc te ëllëg duñu am dara lu ñuy ragal duñu am dara lu leen di jàqaloo ci alal mu farataal asaka ci xeetu alal ak bu fekkee ne alal ji egg na ci benn dayo ba waaye mu waral it ci wetam asakay muurum koor ci biir loolu mu daal di farataal xaj benn yoon ci sa dund ci koo xam ne kii man nga ko bu fekkee ne man ngaa ajug farata maanaam aj dafa war ci yow benn yoon ci sa dund bu fekkee ne mën ngaa ajiwaat it nag ajiwaat googu sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan soññi jaam ñi ñuy aj bu ñu ajee ba pare teg ci umra ndax umra mooy naafila ak aj ci lii rek ci la ñuy xame ne dunduk doomu aadama dafa war a fes dell ak ay yiw doomu aadama warta noppalu benn jamonoom warta sànku ci lu dul lu yàlla gërëm ba ci jamono yi nga xam ne sax doomu aadama daf ciy noppalu tëdd ci këram di nelaw wala muy lekk wala muy naan wala muy wétlukanteeg njabootam bu ci yéenee jaamu yàlla ak jaamu yàlla la bu ko defee su boobaa borom bi subhaanahu wa taala daf ko cay fay kon dund gi buñ ko sànk ci ay neen dund gi warta jeex ci ay neen ndax dund gi dañ la ko dénk dafa am luñ la ci defloo kon loolee boo ko ci defut bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dana la ko laaj te tontu la mën naa nekk tontul kersa allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi al axira allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri al muslimin